أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيد الأولين والآخرين مولانا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. démb benn hizib lañ jotoon a am, njëlbéen bi moo ko waral. ñu ngi jéem tey incha allah ñu demee kem goo xam ne dana mot ñaari hizib. ñu ngi tàmbale fi borala di waxtaane ci askan gu métti gu nekkoon ci àddina bi. benn famille mi ngi nekkoon ci àddina bi, yàlla defal na leen xéewal yépp, teraangay jamono, ñu guddoon fan lañu, ñu wéroon lañu, ñu amoon alal lañu, ñu amoon xam-xam lañu. lii yàlla daf koy def saa su nekk ci jamono ngir ñooñu nañu doon ay kilifa yuy ommat doomi aadama yi. lii saa su nekk suñ borom subhaanahu wa taala daf koy defal ummatu muhammad. dafay dikk ci benn famille mu jox leen alal pour ñu dimbale ñi amul alal. ñox benn famille ñépp rus leen, fonk leen, jox leen cër ngir ñu nekk di suqali ummatu muhammad. mu ñëw jox kenn xam-xam nga xamal ñi xamul. lii yàlla daf koy def ci askan saa su nekk. lii lañ di tuddee, dana ñëw ñu tuddee ko mujaddid dana dikk ci benn kër fekk kër googu dara baaxu fa. dañuy fen, dañuy sàcc, dañuy wuruj, dañuy njaalo, dañuy karabaane. yàlla feeñal fa benn doom wala benn jarbaat pour mu tàppewaat famille boobale ñu mën a set, mën a sell, mën a dundaat dund gu baax. dana am ñoo xam ne ci dëkk la leen di yónni, dëkk boo xam ne kenn mus leen a faale, dëkk boo xam ne kenn mus leen nawlewoo, dëkk boo xam ne kenn du leen tudd, kenn du leen taas. yàlla andi fa kenn koo xam ne ku ñuy rus la ci xam-xamam, ku ñuy rus la ci alalam, ku ñuy rus la ci njubam. mu sellal dëkk boobale, sellal askan ya, waaso ya, giid ya, ba ummatu muhammad amaat jàmm. mu jaddit lay doon. ñenn ñi ci arrondissement la ñuy nekk, ñenn ñi ci sous-préfecture, ñenn ñi danañ dem ba ci département, ñii dem ba ci région, ñii dem ba ci réew, ñii dem ba ci àddina. lu mel ni xayrul xaadimu rasul, lu mel ni Maodo Malick Sy, lu mel ni cheikh al islam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, lu mel ni cheikh Umar Fuuti Taal, ñoom Omarul Muxtaar, cheikh Saadu Abi, ñoom cheikh Yaqub wuldu cheikh Siyade Baba, ñoom cheikh Hamalla Haydara, ñoom cheikh Fanta Madi Haydara. saa su nekk yàlla dina feeñal benn ponkal bu ñëw jamono ngir daggewaat xeet yi, daggewaat askan yi, giid yi ak waaso yi. lii la yàlla mayoon bani Israil. àddina gi yàqoon na yàqu bu métti. sàngara moo doon naan comme ndox. jigéen foo ko fekk ànd ak moom ak nu mu la neexee. yàlla andi xeetu Israil, yónnent ci ñoom ay junni yonant. bani Israil ay junni yonant lañ am ñoom, ngir ñu mën a ommat xeet bi, jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer, jële leen ci mbon yóbbu leen ci mbaax, jële leen ci njaalo yóbbu leen ci denc ay soxna. seen njëlbeen ñu sellal, setal, baaxal, yéwénal. ba ñu yàggee ci jamono ñu fuuy, ñu bew, lépp lu yàlla waxoon ñu wax safaan ba. lu yàlla ñuulaloon ñu weexal ko, lu yàlla defoon muy baxa ñu weertal ko. yàlla naan muhammad sallallahu alayhi wasallam ne leen ñukk fële, tànk bu dul tàllalu du lemu, nañ ko dagg sànn. yow muhammad li ma la jox di alquran na la doy, bàyyil bani israil. ñoom ñoo rey yaxya, ñoom ñoo rey zakariya, ñoom ñoo rey sha'yaa'u, ñoom ñoo rey daaniyaal, ñoom ñoo bëggoon a daaj yonent yàlla isaa ca kuruwaa ba. bàyyi leen nga woote, ñu baax ñi daañ la wuyusi, ñu baax la ñi yàlla nomm njub ci ñoom
daañu wuyu. kon foofu la yàlla di tàmbalee tey ci alquran nee na ñi ngay woodey seen biti mooy mbaax waaye seen mbon du baax. dañoo sànkar dañoo pëpp. boo ko gisee nga foog ne lii kemb mi ngi ci biir, boo ko bësee ngelaw kese mooy génn. bàyyi leen. wa iza laqu allazina amanu qaalu amanna wa iza xala ba'duhum ila ba'din qaalu atuhaddisunahum bima fataha allahu alaykum liyuhaajukum bihi inda rabbikum afala taaqiluun. yàlla suñu borom nee na ñoom askan yooyu wa iza ndeem laqu daje nañu allazina ak ña nga xam ne amanu gëm nañu. ñoom bu ñu dajee ko gëm dañuy feeñal ngëm yàlla fekk gëmuñu yàlla, dañuy feeñal njub fekk lañoo dëng, dañuy feeñal mbaax fekk ñu bon lañu. wa iza ndeem laqu dem nañ ba dajeek allazina ña nga xam ne amanu gëm nañu. ñu bugg leen a nax ci seen catu làmmeñ naan amanna ñun dey gëm nañu. wa iza ndeem xalaa wéet na baaduhumu lenn ci ñoom ilaa baadin jëm ci lenn. buñ demee ba ñoom soom ñu toog bu boobaa nag lañ doon wax ci biti ak la ñuy wax ci biir du benn. xaalu nga dégg ñu ne waaw yéen a ngi dem ci Muhammad di waxtaan ak moom, bu ngeen rëccee ba wax ko ne moom mooy ki ñu bindoon suñu téere te mooy Paraclite, kon bu ëllëgee de dootuñu am lay ci moom de. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci téere yu njëkk yi ay turam dafa bari woon. am na téere yoo xam ne ñu ngi ko tuddee woon Munhamina. am na ci téere yoo xam ne Muhammad mi ngi fa tudd Munhamina. am na ci téere yoo xam ne mi ngi fa tudd Maas. am na ci téere yoo xam ne moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fa tuddee Abdul Jabbar. yenn bërëb yi ñu ngi ko tuddee Abdul Ghaffar. yenn bërëb yi ñu ngi ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam Mujtaba, Murtada, Muntaqa, Mustafa. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam turam dafa bëri. amul benn téere bu mus a jógee asamaan bu dul yàlla bind na ci téere Seydina Muhammad ne ki nga xam ne mooy sang waaye njëkk yi ak sang waaye mujj yi nii la tudd. yonent yi ko jiitu woon yëpp dañ doon dikk di bale di defar yoon bi. borom yoon bi mi ngi ñëw ba boo demee ci évangile ñoom Paraclite la ñu wax. am na yenn téere yi Michel la ñu wax. Michel mooy Ahmad. foofu jamono yi am na kuy wax yu métti di jëm ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, foog naa dégg ngeen ko. ku wax yu métti jëm ci Abul Abbas Ahmad bun Muhammad bun Muxtaar as-Salimi at-Tijaani, borom Qutbaanitul Uzma, naan Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa tuub dugg ci lislaam waaye catholique la woon. maa ngi jéggalu te yàlla tax. dafa déggul galanu wax. Ahmed mooy Michel ci latin yi. Ahmed mooy Michel mooy ku ñu sant, ku ñu gërëm, koo xam ne du def dudul lu ñu gërëm. mi ngi mel ni ci wolof boo ne Sàmba mooy bàcc, boo ne Faatumata mooy kinne, boo ne Roqiyatu mooy daba, boo ne Ayda mooy mbeen. askan bu nekk dafa am lii. yonent yàlla Muhammad ci téere yu njëkk yooyu am na fa ne Michel la ñu bind. Michel. yeneen téere ñu bind ci Paraclite mooy Ahmed. kon ngeen bàyyi xel béréb yooyu. lu ngeen di wax na fekk muy lu ñor ngeen am ci preuve. lu ko mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ba muy mokkal alquran nit kese mënu faa toll di mokkal alquran. kooku fan lay nekkee nitu beneen diina? wallahi mënta nekk nitu beneen diina. Cheikh Ahmad Tidiane ku sell la, ku yiw la, borom xutbaaniya la. àddina ak àllaaxira moo ci yem. képp ku lang ci moom da nga texe. kenn du lang ci cheikh di texe di abadan. ku baax la, ci ñu baax la boo Tijaani, Salimi, Nasiri. cheikh ñett yi ñoo ko seq. néegu ndeyam ay Tijaani yi lañu leen di tuddee.
néegu baayam saalimi lañ leen di tuddee ñamu jëflanteel jël soxna ci ñoom ñooy nasiriya zawira nasiriya kon kàddu yooyu di dox ci réew mi tey na ngeen ko moytu benn nit du xeex góor yàlla bu du sa nit sa mujj ñaaw man yonent yàlla Muhammad dafa ne man aadaali waliyan faqad azantu bil harb képp koo xam ne noone na nitu yàlla xamal ne sa mujj dina ñaaw ndax man yàlla takk naa xara jëm ci yow ku yàlla takk xara jëm ci yow foo mujj yàqule rek kon bu leen kii tijaan la kii qaadir la kii murid la kii saazali la kii naqsabandi la kii xaatimi la kii turaabi la kii waslaati la kii ruumi la kii hindi la déedéet bu leen gis kenn bu dul laa ilaha illa allah muhammad rasulullah xaadimu rasul loolu la wax ba sànq ci soo maa ngi ci waxtaan Cheikh Ibrahim sëñ Tuubaa dafa jub goo xam ne dafa sell goo xam ne moom dundul ananiya mooy égoïste man rek ananiya ana sëñ Tuubaa musta dund loolu sëñ Tuubaa ku mu lu jox na la du ko nettali ku ko jox nettali na ko kii mooy mbaax ku mu jox du ko nettali waaye ku ko jox mu nettali la lii mooy mbaax tudd sa mbaaxu morom lu mu lay wàññi moo tax ba muy wax ci jël xalima bind radiya anni sibtuhu jilaani radiya anni sibtuhu jilaani alayhi ridwaanu allazi alaani nee na man Xaadimu Rasuul liggéey naa ba Cheikh Abdul Qadir Jilaani gërëm na ma mu ne ngërmande ak yàlla dootul dakkati ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani ci biir ngërmande wu ne mu ne ci laa kawe sama benn maas dootu ma jot radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu allazi alaani ñu foog le fa lay yem ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani waaye nanguwul yem foofu mu ne radiya anni sibtuhu abul hasan alayhi ridwaanun yuxallidul hasan nee na imam Saazali mooy abul hasan wooy bee ko attanu mu andi abul hasan mooy imam Saazali mu ne Saazali gërëm na ma ngërmaane goo xam ne sama lu baax béel na lu bon dootul ba woo ci man sama mbaax béel na ku ma nangul yàlla nangul na ma ku ma nangulul yàlla nangul na ma ñu ne déeduwaay mu ne radiya anni siftuhu tijaani alayhi ridwaanu mubiidul jaani nee na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif gërëm na ma man sëñ Tuuba ngërmaane goo xam ne ci laa nekkee tooke xanaa nga andi lu baax waaye boo andee lu bon ne mujj gu ñaaw nitu yàlla nii lay mel da ngay doon mbalit lu sedd ñu xëpp la ko lu tàng ñu xëpp la ko lu tilim ñu xëpp la ko lu sell ñu xëpp la ko kii xas la kii ŋàññ la kii tiiñal la lépp nangul tuuma yàlla day naan sàngara neel waaw dafay njaalo neel waaw dafay fen neel waaw yow na nga dox ci siratul mustaqim mënuñ laa wax lu ñu waxul Seydina Muhammad Seydina Muhammad dem na ba soxnaam Maaratul Qibtiya dañ ko tuumal ne dafa ëmb gi mu ëmb du Seydina Muhammad bañ bugg a dem jam kooku pour mu dee ki ñu doon tuumal ñu dem fekk ku ñu tàpp la tàpp xam ngeen ko waaw mooy ku nekkatul góor dañ ko tàpp maa ngi jéggalu ci wolof bi bu ngeen jógee ngeen laaj ko sàmmkat yi dinañ leen ko leeralal dul loolu day mel ni ñàkk kersa la kon bani Israël la yàlla di nettali bu ñu wéetee ñoom soom ñu ne bu leen wax Muhammad day yàlla tuddoon na ko suñu téere yi bu ngeen ko waxee ëllëg buy dàggasanteeg ñun daf ñuy yey buy teesanteeg ñun dafay am ndam suñu kaw bu leen ko mos a ne mukk yàlla tuddoon na ko suñu téere lii mooy mbon dem bay nëbb mbaax lii mooy injustice yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi moo tax yàlla mi ngi koy nettali ne wa isa ndeem laqu daje nañu waa allazina ak ña nga xam ne amunu gëm nañu yàlla xaalu ñu ne leen amana ñun dey gëm nañu yàlla wa isa ndeem xalaa wéet na baadum lenn ci ñoom ilaa baadin jëm ci lenn xaalu ñu ne atuhaddisuunahum ndax da ngeen leen di waxtaanal bi ma ca lëf la nga xam ne fatahallahu yàlla ubbee woon na ko aleykum seen téere yi bu ngeen moytul di def loolu ëllëg yuhaajukum daañu dàggasante ak yéen waaw daañu tuumalante ak yéen
daañu teesanteeg yéen bii ca la ngeen leen waxoon inda rabbikum fa seen boroom afala taqilun moo ndax du ngeen xelu ñàkk xelu kay mooy li yàlla wax nga nëbb ko aw laa yaalamuuna ndax ñoom xamuñu waaw anna allah yàlla day yaalamu xam-xamam jiitu na xam-xamam nekk na te day wey di nekk maa yusiruna lépp lu ñuy nëbb di ko yël waaw wa maa yu'luna ak la ñuy feeñal loo feeñal boo tëjoon néeg wàcce rido ya fay lamp ya tëdd sa kaw lal yaa ngi xëcc mbàjjo sa kaw la ngay xalaat borom bi xam na ko subhaanahu wa taala yoo ak tuuti waayam deret bay daw ci biir sidditam yàlla mi ngi koy gis di nga koy dégg xolam ba na muy pompe yàlla mi ngi koy dégg waaye xorondom bu ñuul kukk xorondom melentaan bu ñuul kukk xaaji guddi muy dox ci kaw doj bu ñuul kukk bu ratax bandang yàlla mi ngi seen jeexitu tànk ya wallahi aw laa yaalamuuna moo ndax ñoom dañoo xamul ne waaw anna allaha naka yàlla de yaalamu xam-xamam daw na raw maa lépp loo xam ne maa lumu yusiruna lu ñuy yël di ko nëbb bañ koo feeñal di ko nës-nësal wa maa yu'lun ak la ñuy feeñal bu ñu wéetee ci néegi la ñuy wax ak la ñuy def dafa mel ni penc ci yàlla mooy zahir waaye teewu ko mooy baatin ba yàlla mooy baatinam nga teewu ko mooy zahir ba yàlla dafa làqatu ba far ne dàng ci biti yàlla dafa ne dàng ba far ne kunus lii yàlla rek moo ko boole feeñ na feeñ goo xam ne feeñ nga dafa mujj a nëbbatu waaye nëbb na nëbb goo xam ne nëbb ga feeñ la mujj a jur wa min shiddati zuhuri xafaa'u Muhammad Busiri nee na boo bëggee bu ko kenn gis da nga koy teg fu jegeñ wa min shiddati zuhuri xafaa'u mbir bu feeñee ba mu ëpp dafay làqu bët mooy gis waaye munta gis xef lu ko tax daf koo jegeñ lool wa minhum am na ci ñoom ñi yàlla yónni woon Muhammad ci ñoom ummiyuuna dañoo jàngadi xamuñu bind nag yàggul lool bind dafa mujj benn nit di soog a feeñ ci kaw suuf nit ki daawul bind mi ngi njëkkee ci yonent yàlla Idrissa waaye Idrissa ay million ngi at la de Idrissa yàgg na de du fukki junni at de déedéet fii Sénégal rek am na fi ñu dee ndukkumaan Kaffrine ci ndukkumaan la nekk am na xeet bu fi musoon nekk ñu ngi leen di sàngul ba ñu jeexee ak léegi fukki junni at la am na xeet bu nekkoon ci Sénégal fii ñu leen di sàngul ba ñu jeexee ak léegi kenn desatul mot na fukki junni at xeet danay jeex askan danay jeex waaso danay jeex giit danay jeex am na xeet bu war a jeex du yàgg dara ñu ngi ci benn île bu ñu tuddee Kansaria mi ngi diggante Iran ak Amman ci biir golfe bi ñett junni nit ñoo def ci ñoom léegi seen làkk dafa jaxasoo am na arab tuuti am na perse tuuti am na portugais tuuti am na anglais tuuti île ba mi ngi tudd Kansaar làkk ba mooy Kansaria ñoom danañu jeex du yàgg ñett junni ni ñoo ci des ñu ngi ci golfe arabe bi wala golfe persique kon yont yàlla Idrissa ay téeméeri junni at la moom moo njëkk a bind moom la ñu tuddee Hurmuzul Haramis turam dëgg-dëgg ci làkk ba mu doon làkk mooy Hurmus képp ku ñu yónni woon foofu ñu ne la Hurmus léegi nag mbooloo ga mooy Haramis Hurmus mooy singulier Haramis mooy pluriel ba Hurmus mooy mufrad ba Haramis mooy jamu ba moom moo tudd Hurmus képp ku ñu yónni woon ci xeetam yow yaay ñoom ñooy Haramis dafa mel ni Sénégal ku falu Kajoor dammel ngay tudd ku falu Kajoor ci Sénégal dammel ngay tudd ku falu Waalo Barak ngay tudd ku falu Ndukkumaan Bëlëb ngay tudd ku falu Bawol Teeñ ngay tudd ku falu Fuuta Almaami ngay tudd naka noonu Égypte képp ku faloon Égypte Firawna ngay tudd Firawna yi ñu baax lañu woon amoon na ay jullit yu mag Firawna bi bon mooy Firawna bi dajak Muusa moom turam dëgg-dëgg mooy Tuut Anja Xaamuun waaye Firawna bi dajawoon ak Yuusufa
ba muy soog a dugg kooku dafa dee sàngara moo ko rey waaye doomam di Axnaatuun moom mujj na tuub ci lislaam la dee moo mayoon Seydina Yuusufa soxna mayaat ko beneen soxna mooy Zalixa kon Firawna yi bonuñ de seen titre la boo demee ca réewu Iran seen buur yi ñu ngi doon tudd Kisra boo demee ci romain yi seen buur mi ngi doon tudd César moom lañ njëkk a xotti biiru yaayam mu judd moo tax bu ñuy xotti biiru jigéen pour doom bi judd ñu ne dañ ko césarienne moom moo tuddoon César Qaysar moom yaayam dafa bëggoon a dikkee tànk doom bu naree dikkee tànk dafay rey yaay foog ñu xotti biir bi mu génn doom bopp lay dikkee moom na mu bëgg a dikkee tànk yaay bi bëgg a dee ñu xotti biiru naq yaay bi génnee ko képp ku ñuy defalaat na ñu ne César fekk kële mooy César kon mbir maa ngi noonu le mbind yàgg na lool waaye li bind di yàgg mi ngi tàmbale jamono yonte yàlla Idrissa am na ba léegi àlluwa yoo xam ne ñu ngi nekk dëkk bu ñu tuddee Ninawa ak Muusil ci Irak ñaar fukki junni àlluwa ak juróom man teg naa ko bët foofu ñoom lañu doon tuddee xattul mismaariya dañ doon tooyal ban ba mu tooy ñu jël ay pont di ko bindee moo tax ñu ko dee mismaariya mismaar mooy pont ci arab xattu mismaariya ñu soog koo lakk ba mu wow ñu weer ko ñuy jàng xam-xam yu njëkk yi lii mi ngi ci ñaari dëkk ci Irak benn dëkk baa ngi tudd Muusil benn dëkk baa ngi tudd Ninawa fa la bàmmeelu yonte yàlla Yunus a nekk Muusil bàmmeelu yonte yàlla Siisa fa la nekk di caatu yonte yàlla Aadama alayhi salaam kon yàlla ne na wa minhumu am na ci ñoom ummiyuuna ñoo xam ne jànguñu boo bindee mënuñoo jàng waaw te ñoom mënuñoo bind ba ngay jàng laa ya'lamuuna xamuñu alkitaaba dara ci mbind mënuñoo liir te mënuñoo bind illaa amaanee lu dul ay yaale mooy lan dégg naa foog naa jortu naa defe naa benn du ci dëkk lii la olof tuddee yaale mooy nit koo xam ne moom du ne gis naa mu dañ maa nettali rek loo ko wax ak lu mu dëgg foog naa la ciy teg jortu naa defe naa mooy yaale ci wolof koo xam ne du ne teg naa ci bët mukk dégg naa rek te du la wax fi mu ko déggee de wax nañ ma rek du wax fu mu ko jëlee de lii nag moo bari tey ji yal nañ ci yàlla dimbale yaa rabbi yaale nitu yàlla yi dañoo bari di wax loo gisul di wax lu la wóorul foog naa jortu naa defe naa yàlla nee na xeet yu bari lii la ñuy dund wa in humu déet ñoom illaa ndara yazunu dañuy foog rek fa waylun toskore fa waylun alkande fa waylun teenu safara lillazina ñeen nañu nga xam ne yaktubuna dañuy bind alkitaaba ay mbind bi ay diyam seen loxo ñu bindal seen bopp buñ pare ne téere bu bawoo asamaan la déedéet lii bari na de ay doomu aadama bind ay téere naan lii bu yàlla la loolu xew na ci évangile yoon ci yàlla Isaa dem na ba mu teg ñaar fukki at ñu soog a tàmbalee bind évangile ana kan mooy neexee noonu xel man li may firi nii jëloo ko ci CD jëloo ko ci clé jëloo ko ci bandi man ma dee ba am ñaar fukki at ngay nettali li ma waxoon mbokk yi mun ngaa yekk lu ñorul de te lu ñorul boo ko lekkee da nga fiiw wala nga fër te fiiw ak fër benn ci du jig doomi aadama lii dafa bëri boo demee Israël am na téere mu ñu dee Talmud nee na yonent yàlla Yaaquba mooy téere bi ko yàlla joxoon Yaaquba amuloon téere yonent yàlla Yaaqub téere bi mu doonne ci baayam Isxaaqa moom la yore woon Isxaaqa téere bi mu yore woon mi ngi ko doonne ci baayam te mooy yonent yàlla Ibrahim inna haza la fi suufil ula suufi Ibrahima Muusa dee leen jottali way bu ma tàmbalee ngeen di yeggale lu may sawar loola bu ëllëgee da ngeen ko soxla lool fekk góor gi dem na inna haza la fi suufil ula suufi Ibrahima wa Muusa téere yonent yàlla Ibrahim ay sëtam dañ ko donnoon ay doomam di Ismaayil ak Isxaaqa ak Madiyana amoon na juróom-ñett doom yu góor ñoom ñoo donnoon téere ba bu Isxaaqa
Yaaqub moo ko doon noon bu Yaaqub yonent yàlla Yuusufa doon na ko waaye téere bii ñu yore di ci àtte ci Israël tey ñu ko dee Talmud déedéet du téere bu dëggu de du bu yonent yàlla Yaaqub de seen kàddu bopp dong la lii dafa bëri dañuy boorale ay kàddu ci kàddu yàlla naan lii mooy bu yàlla fekk déedéet loolu bu du bu yàlla am na ay téere nag yoo xam ne jiitu woon nañu yegsiwul ci ñun ndax téeméeri téere wàcc na ak ñeenti téere xam-xam yu mag yi ngay dégg ci àddina bi nga leen di diingat déedéet ñii dañ leen di tuddee ay philosophe ñi tuddee leen ay sage mooy hakim ah waaw ñii ñu leen di yenn askan yi boo demee ñoom duñu wax ay yonent dañu ne ñii ay philosophe lañu yeneen xeet yi ñoom ñu ngi leen di ay sage ñeneen ñi ne ay nabi ñii ne ay mursal askan bu nekk ak nu muy tuddee lii dafa bëri ci xeet yi moo tax yonent yàlla Muhammad mus na yebal ay nit Égypte ba ñu demee ñu nekk fa diir ba ñëwee ñu koy wax solo sa yonent yàlla Muhammad ne nan ngeen fekkee dëkk boobale te mooy Égypte nu mu mel ñu ne ko égyptiens yi daal dara ñoom fu ñu toog ñu ngi nettali Socrate nee na Platon nee na Pocrate nee na Pocrate ak Socrate du benn Thalès nee na Aristote nee na Pythagore nee na ñoom yooyu rek ñu yées ñooñu ñu bon ñu yonte tuub leen ko bu leen ŋàññ ñooñu ku leen ne duñu ay yonant yàlla mi ngi yónni téeméeri junni yonant ak ñaar fukki junni yonant ak ñeenti junni yonant te alquran ñaar fukki juróom la ci tudd kon kay lii bëriwul li ci des ñii liyaar na leen ñii liyaaru leen kon yàlla nee na téere yu bëri ñu ngi koy bind am na yenn xam-xam yu ñor xomm yi ci ñooñu la bawoo xam-xam bu ñoree rek alquran la waaye ñu ne xam-xam bi ñor na te mu féewal ak alquran xam-xam ba ñoragul alquran moo wax dëgg wala xam-xam boobu bu ñoree te àndut ak alquran ki firi alquran moo juum na dem seeti boppam waxal na yàlla lu yàlla waxul saa su alquran waxee science wax dëgg fenul alquran yi na juumul ki ko firi moo ko ni mu ko commenté moo baaxul wala borom science bi na seetiwaat bu dee dëgg la alquran bu dëggoo science bu dëggoo alquran la mënuñoo ñàkk ànd dégg nañ ko kon yàlla nee na fa waylun toskore lillazina ñeel na doomi aadama nga xam ne yaktubuna dañuy bind alkitaaba ay téere bi ay diim seen loxo bopp summa topp yaquluuna ñu ngay naan haza lii ñu yore ni min indillaay mi ngi bawoo ci yàlla ana lan la ñu nomm ci loolale li yastaru ngir ñu jënd li yastaru ngir ñu wottee li yastaru ngir ñu remplacer bii ci seen mbind yooyu la ñu amee ca samanan waaw dërëmu àddina gi samanan ñu am ci gànjaru àddina gi samanan ñu am ci njëgu àddina xalil lu tuuti waaw di taalif yoo xam ne dafay yàq diina dafay yàq askan dafay yàq waaso dafay yàq giit yàlla na ñooñu seen mujj dina ñaaw waaw fa waylun toskore lawum ñeel na leen bi ma katabat la nga xam ne bind na ko ay diim seen loxo waaw seen mujj dina ñaaw de te mujj rek moo am solo loo mun ci am te naru te am mujj gu rafet yàlla nañ ci yàlla musal yaa rabbi fa waylun toskore fa waylun alkande fa waylun toroxtaane lahum ñeel na leen bi ma ngir lef la nga xam ne yaksibuuna fàggu nañ ko waaw waqaalu ñoom ñu ngay naan ñun dey safara duñu laal wala boog bu ñu safara naree laal xanaa mooy ñeent fukki fan yi nga xam ne Muusa demoon na jëli les 10 commandements mooy fukki téere yi yàlla wàccee woon alwaax fukki àllu yi yàlla wàccee woon ba Muusa demee di ko jëli njuum tey ñu def ci gannaawam xanaa bu ñu yàlla di pini tamit fan yooyu la ñuy pini rek déedéet yàlla logique am kenn xamu ko moom rek nu ko neex lay tëralee kon bu diglee def rek moo jaadu bu teree bàyyi rek moo jaadu kon lii ñuy wax amuñ ci benn preuve waxaalu ñu ngay naan ñun dey lanta masana waaw déet duñu laal mukk alnaaru safara illaa ndara ayaaman ay fan ma adduda fan yu ñu limoon yooyu xul waxal ataxasum ndax da ngeen jàpp indallaay fa yàlla da ngeen am fa yàlla ahdan aw kóllëre waaw
falan yuxlifallaa yàlla day wuddu wuute mukk ahdaw kóllëram ba yàlla ba ne ñuul na rek bu yàlla ne weex na rek yàlla bu dem moom moo wax yàlla du tufli bay maraat nit mooy tufli di maraat waaye loolu du xew ci yàlla bu dee li ngeen wax dëgg la noonu la mel fa yàlla waaye bu fekkee li ngeen wax du dëgg bu ëllëgee day kasaara lay jër waaw am taquluuna wala kay am wala boog waaw taquluuna da ngeen di wax ala laaj ci yàlla maa loo xam ne laa taalamuuna xamu leen ko balaa ankay loolu mooy li am balaa baax na baax na ba lii baax na yépp baax na waxinu arab la quraanan arabiyan bu kajoor waxee da ngeen déggante waaye da nga xam ne làmmiñu kajoor la bu saalum waxee da nga xam ne da nga dégg li muy wax da nga xam ne lii làkk saalum la bawol noonu joor noonu njàmbur noonu arab tam noonu la mel quraanan arabiyan mboolem xeetu arab yi seen làkk mi ngi ci alquran arab yi ñaar lañu arabul baida ak arabul baaqiya arabul baida mooy arab yi nga xam ne nekkoon nañu nekkatuñu jeex nañu takk xawmu aadin xawmu samudin jadis tusum ñoon jeex nañ dootuñu amatuñu xawmu aadin xawmu samud tusum jadis jeex nañu ñoon ñuy arabul baida jeex nañu arabul baaqiya mooy arab yi nga xam ne des nañu ba tey jii ñoom ñaari xaaj lañu arabul aariba ak arabul mustaaraba arabul aariba ñoom bu ñu juddoo rek dañuy làkk arab bu ñu jàng ak bu ñu jàngul boo làkkee alxuraan ñu dégg ko moo tax am na benn waay bu doon dem luuma mu jaar ci jàkka ja yàlla daal ne assaariqu wa saariqa sàcc bu góor ak sàcc bu jigéen na ngeen dagg seen loxo kuy jël lu mu moomul taskati yaakaar la wurujkat la workat la loxom boobu amatul valeur nañ ko dindi bu ëllëgee keneen dootu ko def fi aaya bi di jeexee mu ne azizun hakimun am ko ne rafuun rahimun comme que le arabe la mu ne waxaat leen ma dégg kele ne azizun hakimun mu ne aha ta'azzaza wa hakama fa qataa ponkal rek moo mën a dagg boo dul ponkal boo ne da ngay dagg loxo jàmbur du la jik ta'azzaza wa hakama wa qataa mu ne yow li nga wax di xafuun rahim mënta am foofu dagg loxol xafuun mënu fa am mooy yërmaande njéggalaa kon la yërmaandaa kon la te mu dagg loxo mu ne loolu doon seetal comme arabe la dégg na wax bi te fekk moom du jullit sax kon arabul aariba mooy ñi nga xam ne bu ñu juddoo rek ay arab lañu mooy Ma'in Himyar ak waa Saba yi ñoom ñoo dëkkee région bu Yemen dem ba Amman Hadra Mawtu ñooy arabul aariba ku ci judd rek arab lay làkk arabul mustaaraba mooy Quraysh yonent bi du arab Ismaayil ak yaayam di Haajara alayhi salaam ba ñu sancee Makka ba seen lekk ak naan jeex ba muy weq ba Zamzam génn ndox mi wër foofu yépp ay picc di déew ci kaw am ñu doon tukki benn caravane seen na lii de picc ndox la fu mu nekk rek ndox a ngi foofu la ba ñu dikkee ñu fekk jigéen ak doomam ñu laaj seen solo ñu wax leen ko ñu ne may leen ñu dëkk ak yéen sa doom bu màggee ñu may ko soxna dafa jafe ñoon temps boobu bu doom juddoon dañuy takk buum ci loxo bi ñu ne ko nag danañ ko takkal buum ci loxo benn ci doom yi bu màggee du def alal dañ ko koy may muy xel bu ñu dee Bani Jurhum Ismaayila jël soxna ci ñoom mu bàyyi làkk baayam jël làkk arab moo tax ñu nite al mustaarab lii moo tax waa Màkka nekk arab waaye nekku ñoon arab ci cosaan ay arabisant lañ waaye duñu ay arab yonte Yàlla Ibrahima du arab mi ngi bokk ci kildaaniyuun juróomi civilisation moo amoon Irak mooy ñan somariyuun asoriyuun amoriyuun akkadiyuun kildaaniyuun yonte Yàlla Ibrahima ci juróomeelu civilisation bi ci la bokk somariyuun asoriyuun amoriyuun akkadiyuun kildaaniyuun yonte Yàlla Ibrahima mi ngi bokkoon ci kildaaniyuun yi nekkuloon arab doomam moo soppee ko doon arab mooy yonte Yàlla Ismaayil
kon mbir maa ngi noonu le balaa ahankay man kasaba képp ku fàggu sayyi'atan lu ñaaw waaw di def lu bon rek sa tànk di def lu bon sa loxo di def lu bon sa bët a ngi xool lu bon sa nopp a ngi déglu lu bon sa làmmiñ mi ngi wax lu bon say boñ a ngi yëy lu bon nee na wéy ci lu bon juddu ci lu bon màgg ci lu bon màgg ci lu bon kooku day fa ahaatat dem na ba peeg bii ca moom xati atu ay njuumteem kooku fan lay mujjee fa ulaayka ñooñu asxaabu naari ñooy waa safara fa ulaayka ñaa ñooñale asxaabu naari ñoo di boromi safara yàlla nañ ci yàlla musal xumu ñoom ñooñu day xaaliduuna waaye béel lañu waaye sax lañ ba faw fiyaa ci safara yooyu le wallazina doomi aadama yi nga xam ne amanu ñoom dañoo gëm yàlla bu yàlla digleen ñu def bu yàlla teree ñu bàyyi boo leen bettoon xaaji guddi day mel ni digg bëccëg ñoom seen biir mooy seen biti mooy seen biir foo leen fekk rek ñoom ci ordre lañ nekk duñu mus a nekk ci désordre mukk waaw wa amilu saalihaat te ñuy jëf lu baax ulaayka ñooñu ashaabul jannati ñooy waaye aljana humum ñoom xaaliduna waaye biir lañu fiyaa ci aljana de yàlla nañ ci yàlla boole aaya boobu yàlla mi ngi ko wax ci baqara amanu wa amilu saalihaati dañul di ko wax ba ci wal asri innal insaan la fii xusrin xam yàlla jaamu ko liggéey nga mun a tedd kon askan yi raw yépp ci liggéey la ñu rawee waaye askan bu dul liggéey ndaare ngay jël mbokk yi am na ñaari réew yu nekk ci àddina bi Sénégal moo leen rawoon ba ñuy am indépendance mooy Corée du Nord ak Corée du Sud Corée du Nord seen capitale mooy Pyongyang Corée du Sud seen capitale mooy Séoul tey ñoom ñu ngi tëgg ay missile di tiital Amérique ñu ngi tëgg ay avion ñuy naaw ba suñu ñaari bateau yi di daw Dakar Ziguinchor ak yéen ak Jamboy fa lañ bawoo ñun ba léegi bu ñuy defar puso sax foog tubaab ñoo taxaw lan moo ko waral caaxaan rek ñu ngi ci làmb yi ñu ngi ci birele yi ñu ngi ci concert yi grand théâtre tey Daniel Sorano tey stade nangam lii rek ñun lii rek béy nga béy ñetti weer nga toog ci tooj bi di wax rek juróom-ñeenti weer nga lekk ko ilaa mata bekañ ah kon nañu liggéey l'islam musta tardel benn askan ku tarde yaa tarde gis naa benn réew bu ñu dee turc seen capitale moo nekkoon Istanbul léegi capitale ba mooy Ankara waxtu julli boo dem ci jàkka yi da ngay foog ne tey bésu aljuma la day fees tepp doo gis kenn jullee këram suba noonu tisbaar noonu tàkkusaan noonu timis noonu gee noonu te réew moom la bu dee ci force bu dee ci doole ngànnaay la ñooy septième ci àddina bi yépp 195 états téeméeru réew juróom-ñeent fukki réew juróomi réew yu am drapeau tey Nations Unies nangu leen ñoom ci économique ñooy ñetteel ci àddina bi bu dee ci doole bu dee ci ngànnaay la ñooy juróom-ñaareel bu dee ci économique la ñooy 17e bu dee ci doole ngànnaay la ñooy 7e bu dee ci économique la ñooy 17e te seen président Rajab Tayyip Erdogan jabaram dafay muuru biir palais ba muuraay dafay dugg kon l'islam tardalul benn askan l'islam tardalul benn xeet l'islam tardalul benn giit nit ki kay mooy tarde nga tànn nelaw nga tànn caakaay nga tànn xumbaare nga des ci gànnaar yal na yàlla dimbale ñu yàlla nee na wa is fàttalekul aras naa ba ñu jàppee ba ñu jëlee misaaqa ndëgërlaayu bani Israil yàlla am na pacte bu mu signé woon ak bani Israil ana lan la yàlla waxoon nee na laa taabudu bu leen jaamu illallah bu dul yàlla bu leen jaamu ko dul yàlla yàlla neewoon na bani Israil laa taabudu bu leen jaamu illallah bu dul yàlla ki ñu yelloo ñu jaamu ko kenn dong la mooy yàlla fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi ñu def ay ndigalam bàyyi ay tereem wa bil walidayni nga toppatoo ñaari way juri ihsaanan ci njekk ak njekk sa papa bu mu xam sa ñàkk sa papa bu mu xam sa mer sa papa bu mu xam sa naqar sa yaay noonu sa yaay bu mu xam sa ñàkk sa yaay bu mu xam sa mer sa yaay bu mu xam sa naqar
boo xamee ne juum na it xamal ne abdullahi la jaamu yàlla la, xamul ne amatallaay jéebétu yàlla la. am na ay moroomam, demal waxtaan ak ñoom. sa yaay am na ay moroomam, boo gisee loo xamul demal wax ko ay moroomam, ñu woo ko waxtaan ak moom. sa baay am na ay moroom, bu juumee demal ci ay moroomam. seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam bés jot na mu dajale sahaaba yëpp ne na ngeen jël seen ngànnaay, fas yëpp na génn tey. ndeysaan yonte yàlla muhammad yéeg ci fas bi di dawal ba yegg ci benn ndànd foy foy mu ne cirib wàcc fas ba, mi ngay sëgg di sëgg ba sikki mbalaal dënn ga, mu sukk daa di foon benn suuf, siggi rongoñ yëpp daa di tuuru, sikki moom yëpp daa di tooy. ñu ne ko lu xew sang bi, lu la jot? mu ne ba yàlla wéyee, ba yàlla jiitoo, ki tax ñu naan muhammad moo tëdd fi di yaay aminata bintu wahb bin, mi ngi tëdd ci dëkk bu ñu tuddee abwaa la yaayam tëdd. kuy siyaare ji yaayam te mi ngi teqali ko moom ci juróom benn at yu manqué, kooku bu gisoon yaayam nu muy def? ñett barke yi ku ko am bu la neexee nga tëdd nelaw, sa lépp dafay jaar yoon. koo gis bu sumbee mu sotti, bu jéemee mu antu, bu dogoo yàlla defal ko jàmm, barke baayam la àndal. képp ku ànd ak barke baay, boo sumbee dana sotti, boo jéemee dana antu, boo dogoo yàlla may la ndam. kon yàlla nañ yàlla may barke baay. waaye doomi adama boo gisit fuñ ne dana gàcce, yàlla gën ko suturaal. fuñ ne dana yàqule, yàlla gën ko yokk jàmm. fuñ ne kii dana des gannaaw, mu gën a jël avance. xam nga ne barke ndeem la àndal, liggéeyal na ndeem ba mu gërëm ko, kooku dafay raw ay maasam rek, kenn du ko raw ci ay moromam. koo gis nag dara du sotti bu dul mu teew, wala ndawam teew loolu soog a sotti, barke sëriñam la àndal. lu tee ngeen rob néew mi, diw la ñuy xaar. lu tee ngeen tudd doom bi, diw la ñuy xaar. lu tee ngeen takk sëy bi, diw la ñuy xaar. tànk diw boobu ñëwul, tànk ndawam dikkul, loolu du sotti mukk, barke sëriñam la àndal. yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhil wasila. foog nit ki am wéeruwaay de, boo amul wéeruwaay, man lam yakun lahu mawla fa sheytaanu mawlaahu. ku amul kilifa, seytaane doon sa kilifa. dugal ci àll bi nga yore yat, da nga rey téeméeri cokkeer, kenn du wax. amul boroom ku dul yàlla. waaye boo dóoree cuuju jàmbur ci mbedd bi, léegi nga dem kër borom dëkk, kii dafa am borom ka la amul borom, kii dafa am sang ka la amul sang. képp ku amul kilifa goo topp, seytaane dana la jël léegi di la kalli kallee. yal na yàlla musaluñu yaa rabbi. yàlla suñu borom nee na waaw wa bil waalidayni ngeen toppatu seen ñaari way juri, ridallahi fi ridal waalidayni wa suxtullahi fi suxtil waalidayni. ngërmaande yàlla mi ngi ci ngërmaande ñaari way jur. waaye dey sànjab yàlla mi ngi ci sànjab ñaari way juri. Cheikh Omar Fuuti Taal, yàlla na yàlla taas ci barkeem. waaw Cheikh Omar Fuuti Taal am na dëkk bu mu ubbi woon ci Guinée, ñu naan ko Dingiraay, mu dugal fa diina. ndeysaan am kenn ci taalibe mi andil ko satala ne ko jàppal ñu julli. mu ne kara man ba ma jàppee ba léegi njàpp boobu laa àndal. kon kii nelawul, kon kii lekkul, kon kii aajowul boppam, kon kii kan la woon ci jaamu yàlla yi? kon neel xutbu la woon. waaye am ku ñëw na ko Cheikh Omar Fuuti, yow dëkk bi képp ku ko song daanu na, yow nga song ko te daanoo ko, lu la ko may? mu ne ko sama liggéeyu yaay, sama liggéeyu ndey moo ma ko may. mooy Adama Aïcha. nettali ko ci mbooloo yombul, waaye yaayam li mu daj, ak yaayam li mu muñal baayam, ak yaayam li mu def ci taalibe yi, kenn mun laa wax ni mu toll. foo gis baara ji ni ndey ji ni moo ko jur de. yal nañ ci yàlla musal yi arabi. kon na ngeen toppatoo way juri, wa bil waalidayni ihsaanan. sa way jur na nga ko bëgg, na nga ko sopp, na nga ko màggal. waaw rawat na bu màggatee ihsaanan lu jekk rek. wa zil qurba, mbokk jagañaale yi na nga leen bàyyi xel. sa geño baay, say baay tëx mooy sa magu papa wala sa rakk papa, say bàjjen mooy sa jigéenu baay, na nga leen bàyyi xel. sa baay tëx, say bàjjen, say doomi bàjjen, say doomi baay tëx nga bàyyi leen xel. bul lekk bàyyi leen, bul naan bàyyi leen, bul faju bàyyi leen, ñu ngi feebar. waaye sa néegu ndey mooy say tànta, mooy say yumpaañ, mooy say nijaay, say doomu nijaay, say doomu tànta nga bàyyi leen xel. wal yataama, ak jirim yi mooy koo xam ne baayam dee na te majooragul.
lii julli di war nañ ko bàyyi xel lool. am na lu ñu tuddee SOS Kaolack am na ci ñeenti SOS moo nekkoon Sénégal ba ma koy fàttaliku waaye ki ko def du jullit, ki ko def SOS du jullit. mi ngi fekk baax réew mu ñu tuddee Autriche. Autriche seen capitale mooy Vienne, fële ci ginnaaw Italie. ci guerre mondiale bi la ñàkk ay waajuram yépp, mu gis li jirim di daj, mu ne moom alalam du bàyyi kenn doon na ko, jox na ko jirimu àddina. 136 SOS yu ñu ci àddina bi, téeméeri SOS ak fanweeri SOS ak juróom benn fukki SOS. ban jullit moo ko def? ana ban jullit moo def li? ñu tudde la drapeau lamb nga dem joxe ay millions, romb la fañ bi jëndaloo ko puus-puus. ñu tudde la concert nga dem joxe ay millions, yaa ngi romb gumba bi jëndaloo ko kaan magnétique gu muy jéggee rigole te du ko yëg. L'islam li mu rëdd buñ ci jaaroon kenn du ndóol. wal yataama, xale bu góor na bu demee ba muskàllaf nekkatul jirim, jigéen bu demee ba gis aada ay jigéen ba mu am jëkkër bu dugg ci néegam jeex na, jirim moom jeex na. wàll baay mooy jirim, wàll ndey baayoo la tudd. yàlla nee na wal masaakin, na ngeen bàyyi miskin yi xel. lislaam nee na ngeen jox miskin yi cër. waqulu na ngeen di wax li naas ñeel doomi aadama yi xusnan, ay kàddu yu rafet. saaga baaxul, xaste baaxul, ŋàññ baaxul, déedéet. tey na fi ñu toll àddina gi diis na, kañaan dong la. yonent yàlla Muhammad alxasudu lan yasuuda. Cheikh Abdul Qadir yokk ci Jeylaani mu ne weyn saada lan ya duuma. yonent dafa ne ku añaan du musa doon sang. Cheikh Abdul Qadir Jeylaani teg ci ne bu doonee sang du ca yàgg. waaw yonent yi moo ne alxasuudu lan yasuuda, sëtam ne wa in saada lan ya duuma. jeex na. kon bu ñu añaan, yàlla bu mu ko am baaxul, na ko am ma am, wala noo ko am mu sédd ma sax, waaye aw ma ko bu mu ko am. ku ko bugg a may yàlla ngeen bokk ñàkk ko. lii du kañaan, kañ ci la. yàlla nee na wa aqimu salaata, na ngeen taxal waxtu julli. waaw bu leen faatu waxtu yi. wa atu zakata, na ngeen joxe azaka. azaka impôt la de, impôt bi yàlla la. ñi am alal nañ ko jël ci ñoom jox ko ñu amul alal, def ko li ñu tee baytil maal, trésor julli di. boo amee xar ñeent fukk bu nekk ñu jël ca benn, boo amee béy ñeent fukk bu nekk ñu jël ca benn, boo amee fanweeru nag nga soog a joxe. gëléem nag boo amul juróom doo joxe, te booy joxe da ngay wuutal gàtt, ngay wuutal fii ak ngay am ñaar fukk ak juróom yu teg, juróom yu nekk nga téye leen gàtt. lii koy lu yomb la. benn alal sànkuwul ñu ciy génn azaka. alal gu sànku rek azaka moo ci génnul. dana am ko génne azaka alalam sànku, ñu ne sëñ bi de neewoon na alal bu sànkoo rek dañ ko génnewul azaka, te man génn naa ci azaka. waaw lu sànk sama alal? am na lu xewal suñu kër fii. dafa am benn góor dafa mayoon sama wayjur, yàlla nañ ko fekk aljana yaa rabbi, ku baax. daf koo jox saaku pepp, niñ ko tegee ci charrette bi baaxul. pepp baa ngi tuuru, boo ko siini mi ngi mel ni benn godron ci biir àll. mu bëgg a wax sëñ mu ne bàyyi ko. nee na dugub bii tuuru ci mbedd bi, ganaar yeeg picc yi lekk ko, ak mu ñëw fii ci kër gi ñu def ko sama nàkk dëj, ban moo la gënal? mën na lépp des àll ko yow nga des fi. dana am alal goo xam ne bu desee ci kër du yàgg ñu def ko muy saraxu kenn. kon alal googu dem ngeen mucc moo gënal alal gi des fa. mbir dem bàyyi borom mbir nga wutaat mbir moo gën nga am mbir dem bàyyi fi ñu seddoo mbir sa gannaaw. kon dégg nañu kàddu gi, yal na yàlla dimbala ñu. nee na lii lépp yàlla waxoon na ko bani Israil. summa tawallaytum, topp ngeen ne waxeet joxe gannaaw. illaa qalilan, ñu tuuti rek ñoo doon topp yàlla ci ñoom. minkum ci yéen. wa antum mbir ma yéen mu'riduna ngeen di waay du mooyu. wa fàttalekul is axasnaa ba ñu jëlee misaaqakum seen dëgërlaay. yàlla fasawante na kóllëre ak ñoom. nee na laa tafsikuuna, bu leen tuur dimaakum seen deret. reyante lislaam daf ko tere. waaw lislaam de bëggul tuur deret de déedéet.
l'islam du diine tuur deret déedéet l'islam xamul loolu dem na ba bu ñu xaree diggante yéefir ak jullit yonte yàlla Muhammad ne bu ñu jekkale kenn ku ñu gaañte mu daanu buñ ko jekkale de ndax mun na balaa muy dee mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah mu dee ci ngam yàlla wala tuxrijuna bu leen génnee anfusakum seen bopp di xeexoo di tojante ay dëkk l'islam diine tabax la doowul diine màbb de min diyaarikum seen kër yi waaw li de yàlla waxoon na ko su ma topp aqratum saxal ngeen loolu nangu woon ngeen ko wa antum yéen mbir ma tashadun ngeen di seede ne loolu waxoon ngeen ko yàlla waaye li ngeen waxoon yàlla defu leen ko de su ma topp antum yéen haulaay yéen a ngi ni taqtulu na ngeen di rey anfusakum seen bopp ngeen di reyante di def ay guerre wa tuxrijuna ngeen di génne fariqan aw sette minkum ci yéen min diyaaram seen kër ya tazaaharu ngeen di naddante ngeen di dimbalante alim ca ñoom seetal tey ni ñu tojee Irak seetal tey ni ñu tojee Syrie seetal tey ni ñu tojee Somalie seetal tey ni ñu yàqee Libye seetal tey ni ñu yàqee Afghanistan Amérique mi ngi ci defagum 900 milliards dollars Amérique defagum na ko ci guerre Afghanistan ba mu tàmbalee ak léegi 900 milliards ana defoon ko ci ñi feebar ana defoon ko ay école ana defoon ko ay tool ana defoon ko ay nangam waaye di reyante rek kan la ñuy xeex stratégie lan positionnement fii man maa ko moom fële Russie moo ko moom ñun ñuy dof lu di kayan-kayan ngi seen gannaaw rek ñoom seen réew guerre amul foofale ñu làq suñu gannaaw ñun di ñu guerre loo ñuy reyante rek Libye kenn daawul fay njàng école privée amul Libye ba Libye jeex école privée amu fa woon kenn du jënd garab yépp dañ la koy jox hôpital doo fay ndox doo fay courant Libye li la doon dundee tey talatuñu lekk sa talatuñu naan ñu ngi reyante rek Irak faculté boo bugg a dugg da nga fa dugg lenn rek lañ la dul may mooy aviation waaye Irak faculté boo ñaan ci àddina bi ñu dugal la fa loolu moo ma may ma def cosmologie ak cosmographie bu du woon loolu xanaa Sénégal jox ma bourse te aw ma woon bourse Sénégal loo bugg a jàng da nga ko jàng liñ la dul may nga jàng ko mooy aviation rek te solo moo taxoon ñu def ko te moom aviation civile daañ la ko may aviation militaire lañ la dul may lii la ñu bañ seetal toj nañu réew moomu Libye dem na benn nañu def suñu banque bopp ñu bàyyi banque mondiale nañu bàyyi FMI Fonds monétaire international nañ def banque ci Afrique ma def juróom-ñaar fukki dërëm yi yéen ngeen def ñeent fukki dërëm yi ku bëgg a leb nga leb foofu boo ñàkkee ñu xam ne ñun sooma soom la ñu masla bàyyi leen tubaab bi nuñ ko def ñu daal di ko kiil ci anglais mooy rey tey naka foogoon nañ ne gannaam aljana la tey gannaam jahannama la na ngeen nañu xelu bu baax a baax buñ toppee nasaraani fitna la ñuy jural lu ñuy def nañ ko àtte ñun neen yal na yàlla dimbalañu kon mbir maa ngi noonale yàlla nee na tazaaharu na ngeen di nàddante alim ci ñoom bil ismi ci ay bàkkaat wal udwaane ak ay noonoo wa in yaatukum yàlla nee na bu leen jàppante ay prisonnier jullit warul xeex bay jàpp moromi jullitam prisonnier di ko tëj ci ay kaso di ko xiifloo di ko marloo déedéet waaye ne wa in yaatukum bu leen dikkee saara ay jar-jare tufaadum ngeen di leen jox ma nangam ma bàyyi seen nit te woo loolu muharamun lu araam la aleykum ci yéen ixraaju moo génnee ñooñu waaw xanaa yéen da ngeen di gëm li ànd ak seen bëgg-bëgg ngeen di weddi li nga xam ne àndut ak seen bëgg-bëgg afatu'minuuna moo ndax da ngeen di gëm bi ba'dil kitaabi lenn ci téere yàlla yi waaw wa takfuruuna ngeen di weddi bi ba'din ci lenn loolu jaadowul fa ma jazaaw waaw dara nekkul fay man yafalu zaalika kuy def loolu minkum ci yéen illaa xisyun bu dul ak gecc rek képp kuy def loolu mu jam gecc lay doon fil hayaati dunya dund àddina gi mu jam dana ñaaw wa yawmal qiyaamati bésu péncab yàlla yuraduuna dees na leen delloo ilaa jëm ci ashaddil azaabi mbugal mu gën a tar wa mallaahu déet yàlla
bi xaafil muy aji sàggan amaa yaamul la ñuy jëf ulaayka ñey def loola le li ànd ak seen bànneexu bakkan ñu accepté ko lu ànd ak seen bànneexu bakkan ñu sànni ko dem ba lislaam ñu koy caaxaanloo seetal li am fan yi président bu Amérique dafa dem Arabie Saoudite ànd ak jabaram dënn bi yëpp ne futt ci biti deful musóor deful kaala mu dem Vatican dafa muuru mel ni jullit la mu dem fi nga xam ne Makka fa la nekk Madina fa la nekk dënn bi yëpp nekk ci biti deful kaala muuruwul mu dem Saint-Gest ci Vatican dafa muuru ba sukk nuyu pap bi foon loxoom mooy yéen ay jullit ngeen faalewu ma leen catholique laa kii laa faale kon jullit na am fayda ci boppam ah buñ la joxul fayda jëlal su fayda yaa moom joxuñ la jëlal kon na ngeen bàyyi seen xel ci boo defee sa bopp ngay dërëmu cere ñu siime la dërëmu ndox dégg ngeen wolof bi def nga sa bopp ngay dërëmu cere ñu siime la dërëmu ndox kon bu leen kalli seen bopp na ngeen am fulla seen bopp yàlla suñu borom nee na waaw ulaayka ñooñu allazina mooy ña nga xam ne istaraw dañoo wottu alxayaata dunya dund àddina gi la ñu tànn bil aaxira ñu bàyyi àllaaxira falaa yu xafoof deeful oyofaleef anhum ci ñoom al azaaw mbugal wala hum du caagan ñoom yun sax na dees leen dimbale waaw suñu borom nee na walakat ci dëgg-dëgg aatay naa joxoon nañu Muusa alkitaaba téere Muusa turam dëgg-dëgg mooy waqayaayil mooy turam dëgg-dëgg mooy allahu muhammad yàlla nañu dee ci lislaam yaa rabbi dekk ci ngëm yàlla dund ci lislaam dee ci ngëm yàlla dekki ànd ak ngërmandeem alalu àddina dong tax nga bàyyi sa diina dugg ci leneen dem nga Europe ñu may la visa nga nekk beneen diina wala may la séjour nga nekk beneen diina déedéet buñ ko def mu abadan jamono yi nag ñu ngi koy def am na yenn réew boo nangoo bàyyi l'islam nekk catholique ñu may la séjour lii danay am wala yenn société boo nekkee jullit duñ la jël boo nekkee catholique ñu jël la lii lépp pour bu jàdduloo ummatu muhammad la waaye teel diina gi la yàlla jox lépp na la ci fekk insha allah waaw wadda ngéeju na kasir lu bëri min ahlil kitaabi ci ñooñ téere law yarudunakum cee bu ñu leen mënoon a delloo min baadi imaanikum gannaaw seen ngëm yàlla ku faaran ngeen nekk ay yéeféer xasadan lii yëpp ngir nga añaan min andi anfusum lu bawoo ci ñoom min baadi ma tabayyana gannaaw ba mu biree ba mu leereel naññ lahum ñeel leen alxaq dëgg ñu ne ko ñukk bàyyi jël leneen yow Muhammad fa afu na ngeen jéggale wasfaw te ngeen jéllale lislaam lii la xamoon jéggale ak jéllale loolu la diina lislaam xam jéggale ak jéllale kon ñi naan lislaam jaasi moo ko yaatal déedéet lislaam jaasi yaatalu ko de boo jàngee cartographie ci géographie fépp fu yonent yàlla Muhammad xeex dañ ko fa fekki tey Uhud biir Medina la nekk tey Badar tey ci Medina la nekk fu yonent bi xeexi rek dañoo rey ambassadeur am te mooy Tabuk ambassadeur ku ko rey état nga rey waaye fu yonent yàlla Muhammad xeex dañ ko fekki xeex na ca Hunayn waaye dañ ko tooñ ba mu ubbee Makka am xeet bu nekk ca kanam ne ñoo bëgg a dugg lislaam ñu ne ko doo jaar fii oto bu paan na wàcc tali bi oto bu mun ta daw na dem ci territoire bi waaye na bàyyi bi mun a daw bëggoo gëm dugg ci lislaam ki bëgg a gëm dugg ci lislaam bàyyi ko lii moo andi xare boobale waaye Seydina Muhammad musta song kenn sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ngeen bale na ngeen jéggale xataa yaati Allah ba yàlla andi bi amri ci mbiram inna allah naka yàlla qadirun dogalaa ko la ala kulli shay'in ci bépp mbir wa aqimu salaat na ngeen taxawal julli te joxe ko na mu yellee waatu zakat da ngeen joxe azaka wa ma tuqaddimu lépp lu ngeen jiital li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin tajidu da ngeen ko fekk àndallaa ca yàlla loo jiital da nga ko fekk yowmal qiyaamati de ndékk yi nga joxe añ yi nga joxe reer yi nga joxe même sa doom li muy lekk ci sa alal sarax la de da nga ko fekk yowmal qiyaamati kon bu leen néewal dara waaw lii aka ndaw moo gën dara inna allah naka yàlla basirun yàlla njàccaar la bi maa taamul ci lépp lu ngeen di jëf wa qaalu ñu ngay naan lan yadxulal jannata
du dugg aljana illaa lu dul man kaana huudan ku nekk yahud aw nasaara wala ku nekk nasaraan mooy dugg aljana yàlla ne tilka loolu amaani mooy seen mébét ya loolu lañ bëgg waaye yàlla du def loolu qul neel haatu andi leen burhanakum seen lay in kuntum ndeem nekk ngeen saadiqin di waay dëggal bale ahankay aljana kay ki ko moom man aslama wajhu mooy ki jébbal jëmmam ja waaw ki jébbal jëmmam ji waaw lillaahi te woo moom muhsin muy aji rafetal kooku dafa lahu ajru dana ko ñeel payam inda rabbi fa boromam wala xawfun déet tiitaanga ca la defoon la nga defoon sa ngone boo tuubee yàlla jéggal na la nga defoon ba nga yéeféer boo tuubee yàlla jéggal na la at tawbatu waaw tuub dafay dagg li ko jiitu woon te jëbbu maa qablaha tuub dafay dagg lépp lu ko jiitu woon waaw boo tuubee dafay mujj mel ni ka yow mi an wala du ummu naka kero be ko yaayam juree boo tuubee yàlla baal na la kon nañuy nangu tuubi tooñoon na la ñëw na sukk na ne baal ma waaw baal ko wala hum yahzanuna sa maam la mu defoon ci lu bon moom ak mbonam yow boo defee lu baax yàlla fay lu baax waaye sa sët la mu def ci mbonam du yéeg fekk la yow maam lakum diinukum wala diini kenn ku nekk ak kàmbam yowmal qiyaamati waaw wa qaalatil yahuudi yi nee nañu laysatit nasaara ala shay'in nasaraan nekkul ci dara dëgg la kay wa qaalatil nasaraan yi nee nañu laysatil yahuudi ala shay'in dëgg la moo tax nee nañ Seydina Omar moo ko waxoon ñii ne Seydina Aliou moo ko waxoon mooy lan dañoo daje moom ne ko kay fa xaalu ko na nga def mu ne maa ngi fi di bëgg musiba ak balaa rek di gëm yahud ak nasaraan ñu tiit Omar bu waxee li fan la ñu jëm maa ngi fi di bëgg fitna ak balaa di gëm yahud ak nasaraan lii mooy lan ñu ne moom de lu mu wax dana ca génn de laaj leen ko bañ ko laajee mu ne ko bëgg denc kër ay jabar boo leen dajalee fitna la ay jigéen kenn mënu koo suur waaw jigéen safaray lolli la xam ngeen safaray lolli boo ko jegeñee mu lakk la boo ko sëree nga liw safaray lolli boo ko jegeñee mu tàng ba lakk la boo ko sëree mu seddal la ba nga liw kon nga maslaa ak moom rek bàyyee ko la mu nekkee yow la nga nekkee nga nekk ca bu mu xiif bu mu mar bu mu rafle bu feebare na nga ko faj boo ne danga koy yëlmat rek nga gis musiba te yenn musiba yi doomi adama du ko attan kon nañ demee sago boo demutul sago danañ yàq sa àddina yëpp fekk jaru ko benn jigéen rey la fukki jigéen root ñu suul la motu ko ñi la ci yàlla may na nga maslaa ak ñoom bés jot ñu dem bàyyi la wala bés jot nga dem bàyyi leen rek yal nañ yàlla may ay soxna te musul ci ay jabar ci barke Seydina Muhammad comme kër yoon ci yàlla Muhammad mucc ñu anakal mooy mucc jigéen ñi daawuñu muuru comme góor ñi dañuy def musóor rek wala benn ñu bàyyi seen bopp yi ci biti bàyyi seen kawar yi daal di lang noonu la jigéen ñi meloon anakal moo lor jigéen ñi mooy góor ñi góor dafa feebar moo tax jigéen muuru yaay Zeynabu bintu Jahsh doomi bàjjenu Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wasallam dafa doonoon jigéen boo xam ne maa ngi jéggalu ci leeral bi ay cëram dégg ngeen wolof bi waaw melokaanam dafa kaaw teefu woon xale yi góor yi dañ doon génn di nekk ci gannaaw sàkket bi buñ déggee mi ngi génn ñii kobosante mi ngi ñëw bu génn di dem marché bi ñoom ñëpp ñu koy yurlu waaw ba benn arab daal di ko woy boobu du ma wax ban téere la ndax dafa ruslu mi ngi naan soxna soosu buy dox day mel ni nga jël fonde dugal ci mbuus nga daal di ko yen kuy cam la nga lii ëpp na xam nga dégg ngeen wolof bi nga jël fonde dugal ko ci biir gàmb dugal ko ci biir mbuus loolu kay doon na yëngu-yëngu kuy cam la nga bu koy yennootee koo koy mooy na yëngu ba daanu ci suuf rek ñu ne yaay Zaynab bintu Jahsh dem na bay woy ba ko Seydina Muhammad déggee xolam na xadi lool waaye mënu ci tax foog ñu génn dem ca marché ba foog ñu roote foog ñu fóoti bu ay soxnaam génne rek góor ñu topp leen xale yi góor ñu naan seetal Zaynab Seydina Omar daal di xataraayu bay jël jaaseem di taxaw ci mbedd bi ku toppati soxna yonante bi sallallahu alayhi wasallam sama jaasi sa baat mu ne Omar bul def loolu dañuy yàq sama tur ne Muhammad mi ngi rey waa Medina ay mbokkam dàq nañ ko ñoom Medina mi ngi rey doomu dëkk bi ngir ay jigéenam ci la yàlla soog a wàccee nañu def hijaab bu loolu hijaab amul woon ci lislaam góor ñu feebar yi ñoo àndul jigéen yi problème
bu fekkee soxnay Seydina Muhammad muccul ci góor ñi ana kan la soxnaam di mucc ci góor ñi kon yàlla na yàlla sàmm suñu njaboot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loo aar sa njaboot aar ko am na kuy jéem ci moom kële mi ngi koy liggéey kële mi ngi koy xonjam kële mi ngi def dara ci ataay di ko jox yàlla na yàlla sàmm njaboot gi yaa rabbi yàlla nee na ku bëgg denc ay soxna am nga fitna ku bëgg alal am nga musiba yahud nee na nasaraan du dara wax na dëgg nasaraan nee na yahud du dara dëgg la kon nee na lii moo tax ma ne maa ngi bëgg fitna ak balaa tey gëm yahud ak nasaraan waaw waxum naka ñoom de yatlu na kitaaba ñu ngay jàng téere ba kazalika naka noonu xaala la waxee allazina laa ya'lamuna ña xamul te amuñu duñu yahud duñu nasaraan wax nañ misla qawlum comme kàddu ñooñale fallaahu yàlla yaxkumu dana atte baynam seen diggante yawmal qiyaamati fii maa kaanu yaxtalifuna fii lañ doon wuute wa man allamu kenn dàquta tooñ mi man a koo xam ne mi ngi tere masaajidallahi jàkka yàlla yi jàkkaa ngi nii nga def làmb ci wetam bu ñu fekkee ba sonn ñëw daal di saw ci collecteur yi jàkka ji lii ban diina la nit ñaa ngi ci jàkka ji nga ubbi sa rajo teg sa musique ba kenn du xam lan la ñuy wax ca jàkka ji lii fan la ñu jëm yàlla nee na bàyyi leen loolu waaw wa man azlamu kenn dàquta tooñ mi man kuy tere masaajidallahi an yuskara bay tudd fiyaa ismuhu wa saa muy dox fii xarabi di ko rappal ulaayka ñooñu day maakaana waaw du nekk maakaana du jaadu maakaana du yella lahumu an ci ñoom an yadxulaa ñuy dugg ci néeg yooyu illaa xaayifina bu du ñëw waay ragal ragal waa ngir lañ buñ fa demee dañuy wax seen jikko duñ bugg a dem fu ñuy waxee yàlla lahum dana leen ñeel fi dunya xisun ak gecc walahum dana leen ñeel fil aaxirati ci àllaaxira azabun mbugal azimun ko màgg a màgg walillaahi ñeel na yàlla mashru penk wal maghrib ak sow penkook sow yàlla moo ko moom buñ ne penkook sow mooy fi ñu jant bi di génnee ak fi ñu jant gi di sowee waaye boo génnee suuf si amatul penkook sow degré ngay doxee tel angle nangam mooy li ñu dee zaawiye ci arab bu avion naawee amatul penk amul sow boo duggoon ci avion léegi nga romb saañ jant bi du sow da ngay dem yegg Amérique ñoom léegi ñu ngi ci boor ay midi nga paase ko léegi ñun ñu ngi ci takkusaan boo demee Australie ñoom ñu ngi ci njël ñun ñu ngi naan jant baa ngi sow ñoom ñu ngi naan léegi jant bi feeñ jant yi bu la rombee mi ngi leeral ci ñeneen waaw lii alquran wax nañ ci lu leer a leer danañ ca dikk ca kanam waaw yàlla nee na fa ayna maa tawallu fu ngeen fi nekk rek fa sama wajulaa jëmm yàllaa ngi foofale inna allah naka yàlla waasiun waaw yàlla ku yaatu la lépp ci moom la xaj alimun aji xam la yàlla réewul dara wa qaalu ñu ngay naan ittaxadallah yàlla jàpp na wala dan doom yàlla nan lay amee doom subhaanahu tuubi ruubi waaw subhaanahu soril na ma yàlla lépp lu mu soril boppam subhaanahu dandal na ma yàlla lépp lu mu dandal boppam bal waaw li fi nekk ba am waaw lahu aji nekk la ñeel yàlla maa fi sama li ci asamaan yi juróom-ñaar wala adda suuf kullun lépp loo xam lañu lahu ñeel yàlla boo toppee ñu topp boo toppul ñu topp badi'u samawaati yàlla moo fent asamaan yi juróom-ñaar wal ard yàlla moo fent suuf si wa iza qada amran yàlla bu demee benn ma def mbir bu yàlla dogoo bu yàlla attee bu yàlla jëlee ay pastéefam bu yàlla jëlee waaw bu yàlla jëlee lëm ay ndogalam waaw du jóg di fekk loolu de fa innama déet bu dul yaqulu dafay àddu law ñeel loolu nag kun nekkal ci saa si fa yakunu mu nekk waaw baat boobu ñëw na ci alquran ay yoon de waaye na ngeen ma jàll ba beneen wa qaala wax na allazina laa ya'lamuna ña xamul waaw ña jàngul tariwuñu ñu ngi naan law laa lu tee yukallimuna allahu yàlla waxanteeg ñun lu tee yàlla wax ak ñun waaw lu tee yàlla wax ak ñun naka ni muy wax ak yow aw taatinaa wala dikkee ñu aaya waaw Muusa amoon na yat bu ko sànni muy jaan Isa amoon na loxo ku mu laal nga bu laalee gumba nga gis bu laalee tëx mu dégg bu laalee muuma mu wax Muhammad ana sa bos waay yàlla ne na ko alquran baa ngi nii la weeso yëpp mi ngi ci biir lay dikk yëpp mi ngi ci biir yéen soom luy jagal seen diggante lépp mi ngi ci alquran waaw kazalika naka noonu day xaala la waxee allazina ña nga xam ne min qablim jëkkoon na leen misla qawlim naka seen kàddu yi tashabahat waa raaxaloona xulubum seen xol dafa mel ni baay yooyu baay yu bon yi ñoo jur doom yu bon yi maam yu bon yi ñoo jur sët yu bon yi
xat bayyana xat ci dëgg-dëgg bayyana leeral nañu al ayati ay li qawmin ñeel doomi adama yuqinuuna danañu wóolu yàlla ba koy topp inna ñun dey arsalnaaka yónne nañ la yow Seydina Muhammad bil haqqi ci dëgg rek waaw bashiran ngay bëggal ñu baax ñi wa naziran ngay xupp ñu boni wala tasal jarul di gëstu an asaabil jahimi waa jahannama diw fan la nekk diw fan la nekk motu ko waaw aaya boobu na ngeen ko bàyyi xel walan tarda ankal yahud wala nasara waaw hatta tatabi millatahum yahud waaw tubaab bu la raaya ne très bien fekk jaay nga sa diina moo dal suñu kilifa yu bëri waaw da ngay dem ci réew tubaab yi ñu signé looloo kayit doo ko liir sax nga signé ko fekk yaa ngi gaañ sa population yahud bu ànd ak yow rek fekk yaa ngi ci yoonam waaye boo nekkee julli dëgg-dëgg duñ la mës a bëgg mukk waaw saa su nekk ñu yëngal bu ñu defati muuraay saa su nekk ñu yëngal bu fi kenn wax allahu saa su nekk ñu te ñoom ñoom nee nañu ay jullit lañu lii ban diina la walan tarda ankal yahudu la gërëm mukk an nasaara xataa tate ba nga topp millatom seen yoon xul neel inna hudallaay naka njubab yàlla gi de huwal huda moo di njub beneen njub amul lay ni tabaata boo toppee ahwaam seen bànneex min baada lazi gannaaw la nga xam ne jaa aka dikkee na la minal elmi nga xam yàlla xam yonante bi nga ne ko ñukku topp leneen doo am lay ca yàlla de maa laka déddi la ñeel minallaa ci yàlla waaw min waliyin benn kàngam bu leen mën a suqali wala nazir du jàggan dimbalaa kon bu la mën a baaxee allazina ña nga xam ne aatay naamul kitaaba jox nañ leen téere waaw ummatu muhammad day waaw yatluuna danañ ko jàng xaqqa tilaawati dëgg-dëgg jàngam la ca yàlla digle ñu def ko la ca yàlla tere ñu bàyyi ko ulaayka ñooñu yu'minu bii danañ gëm ci alquran gi wa man yakfur bii képp ku ko weddi fa ulaayka ñooñu humul xaasiruuna ñooy waay perte yi waaw yaa bani israil ey yéen xeetu israil uskuru fàttaleku leen ne amati sama xéewal allati xéewal ba nga xam ne an'amtu xéewal naa ko aleykum ci yéen wa anni man day faddaltukum gënal naa leen alal alamina seen nitu jamono yi waaw wattaqu na ngeen fegu yowman bés a ngi dikk bés boo xam ne laa tajzi du fay nafsun bakkan an nafsin shay'an bakkan du mën a fay bakkan ci dara yàlla jëlal sama doom nga bàyyi ma yàlla jëlal sama maam nga bàyyi ma jëlal sama sët nga bàyyi ma déedéet wala yuqbal deful nangu minha ca pencab yàlla adlun gam-gamle wala tanfa du ko jëriñ shafaatun ramm waaw yàlla mooy rammuloo ni waaye kenn amul sañ-sañ bàyyillu déedéet waaw wala xam du caagal ñoom yun sax na def leen dimbale waaw yonte yàlla ibrahima ngoog waaw ibrahima mi ngi bokk ci kaldaani yu nii waaw yonte yàlla ibrahima dëkkam mooy kuusha waaw mooy koosi am nañu ko jànge kuusha ca kaw ñi jàngi ko koosi fa la yonte yàlla ibrahima juddoo dëkk wa ñu ngi ko tuddee koosi barkeem yàlla na wàcc ci barke dëkk bi fi wàcc yaa rabbi waaw mag ñi dañ doon jël seeni turi dëkk di ko gàndewoo di ko tuddee ay turi yu tedd ya nekk ca penk yu sori ya yonte yàlla ibrahima mi ngi gañe àddina dëkk bu ñu tuddee koosi ñu ne kuusa ca réew mu ñu tuddee xaaraan ca suuf sa nga xam ne mooy bilaadu rafida di réewu iraq fa la fekk baax moom yonte yàlla ibrahima dafa gàddaay jóge foofale dox na bërëb yu bëri ci àddina gi ñëw na ardu kinaana mooy Égypte ñëw na ardu kanaan te mooy Palestine ñëw na Makuraba te mooy fi ñu tuddee te Arabie Saoudite moom moo sanc Makka moom yonte Yàlla Ibrahim alayhi salaam moo njëkk a bejjaaw waaw moom moo njëkk a dugg néegu góor foog naa dégg nañu wolof bi li ñu naan njulli moo ko njëkk a def ci dundam juróom-ñett yonent am nañ dañ ko dikkaale dañoo judd rek am ko yàlla dina koy defal yenn doomi aadama dañuy judd rek daal di ko dikkaale wa fàttalekul isibtala ibrahima ba yàlla na to yonte yàlla ibrahima bi kalimaatin ci ay baat mooy ibrahima daf ko joxoon ay sunna yooyu ci la bokk lelliwe sunna yooyu ci la bokk dugg néegu góor sunna yooyu ci la bokk socc sunna la de ku dul raxas gémmiñam musiba la boo defee ñeent fukki fan raxasoo sa gémmiñ koo mattare day mel ni ñàngoor moo ko matt hankay
lii yëpp ay sunna la ci moom fa atammahunna lépp yonent yàlla ibrahim motal na ko li ko yàlla waxoon mooy yow ibrahim bul fen bul karabaane bul njaalo bul wuruj bul wor bul feñ bul kàcc bul nar yonent yàlla ibrahim nangu loolu yëpp yàlla soog ko def li mu ko def daf ko conditionné ba mu nangoo conditionné yàlla soog ko jox li mu koy jox xaala ci la yàlla waxe yow ibrahim inni naka man de jaa'iluka waaw dama jël ci def lan li naas ñeel doomi adama imaaman nga doon seen elimaan ñépp ci yow la ñuy roy xaala mu ne yow yàlla bëgg naa teraanga de waaye ndax yàlla bu mu yem ci man de bëgg naa samay doom tedd ni ma teddee yàlla ne ku jaar fi nga jaar li nga am mu am ko waaye ku jaarul fi nga jaar li nga am du ko am de waaw wa min zuriyati ak sama njaboot xaala yàlla daal ne laaya naa la du am muk ahdiya sama kóllëre ak zalimi ne waaye tooñi wa fatlekul is jaal naa ba ñu defee albayta néeg ba te mooy kaaba ga masaabatan muy delluwaay nit ñi masaaba muy fasuwaay nit ñi mbooloo mu nekk foog ñu am lu leen fasale jàkka ji moo fasale julli di kaaba gi moo fasale ummatu muhammad ay kaaba bari woon na waaye kaaba yëpp nax saay nañu benn kaaba moo des tey mooy bi nekk Makka waaw am na kaaba gu nekkoon Éthiopie moom la ñu di l'Obélisque moom la Senghor def fii ci Dakar du xam ngeen ko l'Obélisque kaaba la woon nit ku ñuul yi ñoo ko doon jaamu fale ci Éthiopie am na kaaba gu nekkoon ci réewu Irak ki ko tabaxoon mooy Hammurabi moom moo njëkk a def constitution ci àddina bi 282 tomb la defoon mooy Hammurabi am na ñu ne ay pël lañu ndax bee foo ko déggee pël la Sénégal naabe Kaolack naabe Saañ naabe ñoom Hammurabi lañ leen doon wax moom moo njëkk a def constitution ci àddina bi kooku amoon na kaaba moom tamit waaye kaaba yëpp jeex nañu tey benn kaaba rek moo des di exister mooy kaaba gi nekk Makka waaw wa am na linnaas wa am na muy wóoluwaay yàlla ne wattaxisu jàpp leen min maqaama ibrahima musallan bu njëkk maqaama ibrahima boo ajee màkk boo wéree kaaba gi juróom ñaari yoon mën nga julli maqaama ibrahima ñaari rakka faatiha qul yal kaafiruuna faatiha qul wallah waaye tey nit mënatu ko ngir bëri mbooloo kon boo ko bàyyi dara nekku ci wattaxisu na ngeen jàpp min maqaama ibrahima musallan muy jullikaay ba wa ahidnaak fas nañu kóllëre ilaa ibrahima wa ismaila ak doomam mooy ismaila mooy taawam yaayam mooy haajara waaw an tahira na ngeen laabal baytiya sama néeg bi li taayifiina ñeel ña dikk di tawaaf wala aakifiina ak ña sëppoo jaamu yàlla fii ña jóge ca kaw ga ña jóge ca teeru ga waaw ñi aj si ñu umra si warukaay sujuudi ña nga xam ne ñu ngi rukku ka sujuud waaw lépp na ngeen kër gi di Makka na ko ñëpp bokk na ko ñëpp moom bu kenn jël ndogal di bàyyi moromam wooye fàttalekul isxaala ba waxee ibrahima rabbi yow sama boroom ijal defal haza fii balalan muy dëkk defal lii muy dëkk haza bi maanaay hunaa la yore amina muy dëkk bu wóolu moo tax Makka feebaru gaana du fa wàcc Makka góogale feebar yii di dal ci àddina gi du fa wàcc yàlla def leen musal ci loolu warzuq na nga wërsëgal ahlahu waa Makka mina samaraati ci ay meññeent man amana minum ku gëm ci ñoom billaay ci yàlla wal yawmil aaxiri xaala yàlla ne wa man kafara képp ku weddi nag fu matti dinaa ko bàyyi moom mu bànneexu tuuti fii Makka am ndékki añ reer xalilan muy àddina gu tuuti gi su ma topp atturu dinaa ko loruloo ila azabi naari jëm ci mbugalu safara wa biisa daal di ñaaw almasiru mujj waay ga ibrahima mi ngi tabax kaaba ga anakan moo buub suuf sa mooy ismail anakan moo doon root ñu koy tooyal mooy haajara anakan moo ko móol mooy ismail anakan moo ko tabax mooy seydna ibrahim mu tabax ci la mu taxawoon mooy maqam ibrahim ba tey ay marque tànkam mi ngi ca kon bërëb bi du gën a kan moo ko gën a tedd moo tax nit ku ñuul yi am nañ ci part responsabilité bu rëy ki doon root ñu koy tabax mooy yaay haajara te yaay haajara nit ku ñuul la woon doomam ismail dafa ñuuloon boo jàngee xam-xam bi ñu tuddee morphologie bokk de cosmologie ak cosmographie ñoo ànd morphologie xam-xamu boppam la mooy soppeeku yi am ci ndunda di boo jëlee jigéen nga mag ko
ay lu dem ci ñeenti décennie mooy fukki at moom la arab naan uquud boo magee jigéen lu tolloog dundam ñeenti yoon ba jëm juróomi yoon bu doom ba juddoo day fekk deretu yaayam moo gën a tàng mooy tëmb ci kaw deretu baayam ci biir lay nekk dégg nañ wolof bi boo dencee soxna boo xam ne li nga ko mag dana mot dundagam ñeentam jëm ci juróom bu doom juddoo rek melokaay baay lay am melokaay yaay lay am moo tax Ismaayla dafa ñuul waa ñuulaay boobu bu doyul nit ku ñuul ana lan moo lay doyati Haajara dafa ñuul Ismaayla dafa ñuul Muusa dafa ñuul Aadama dafa ñuul Luqmaan dafa ñuul ana lu ñuy doyati kon ñuul mooy dëgg-dëgg li ci des dafa yëbb waaye ñuul mooy cosaan wa fàttalekul is yarfa ba muy yëkkati Ibrahima alqawaida ponk néeg ba minal bayti ca kaaba ga wa Ismaayil ànd yonteel Ismaayil ñu ngay ñaan yàlla rabbana ey suñu boroom taqabbal minna nag ñu nangul suñu jëf ji innaka na ko yow yàlla anta samiu yaay déggaakoon balaa kenn di wax al alim yaay aji xamaakoon balaa kenn di jëf aaya boobu na ngeen ci bàyyi xel am na lu nekk ci àll bi xeetu ñax la ñu ko ndenaat dafay law comme pataas moom la pëli naan buudeel faro buudeel faro séeréer naan ko su far naak arab di ko tuddee yasmin moom du wow nawet noor cooroon lool li dafay naat rek boo daggee xob bi jëm penku bi jëm sow bi jëm bët salum bu jëm bët gànnaar bi taxaw ci digg muy juróom nga dëbb ko ba mokk nga boole ko aay bi nga tàmbali kër nga suul ko foofu dana yegg ba nga dëkkee ko foog yàlla may la alal boo ko tabaxee xam na am na kuy muñ naan sëñ bi lii lay def ci maa ngi tabax de waaw maa ngi tabax moom waaw moom laay def xaw ma def ma ko waaye maa ngi tabax moom da nga bu ñu tabaxee nga tabax bu ñu tabaxul nga tabax foog yàlla jox la loolu tabaxee waaw kon def leen ko waaye ngeen génn ci néegu ñax yi sedd na waaye baaxul waxuma dafa bon de li ma boo dégg ma ne baaxul mooy lu mel ni safara dafa yomb tàkk te munta yàgg ba nga won ko beneen askan waaw mënuñoo wane suñu néegu maam yi ñax bee tax nañuy tabax waaye tabax leen waaye kon mbir maa ngi noonu le rabbanaa yow suñu boroom faj al naa nag ñu def muslima ni ñu ñaari jullit ñuy ñaari waaye jébal lakka ñela wa min zuriyat na ak suñ njaboot ummatan nga def leen ñuy xeet muslimatan gu gëm yàlla umma dina dikk fekk mbooloo la ca Muusa ba muy naan fekk na ca teen ba umma du xeet de boobu mbooloo la waaw muslimatan nag ñu def ñuy askan bu la gëm yow yàlla laka wa arina nag ñu won manasikana nuñ lay jaamoo nañ la ñuy aje màkka nan la ñuy defee umra nan la ñuy defee ifraat nan la ñuy defee tamatto nan la ñuy defee qiraan wa tub aleyna nag ñu nangul suñu tuub innaka naka yow yàlla de anta tawaabu ku tuub yaay nangu waa ko ne tuubam rahim yaay aji yërëmaakoon rabbana yow yàlla waaw wa as na nga yebal fiim ci ñoom rasulan yonant moo tax seydina Muhammad dafa doon naan ana daawtu Ibrahim bil xatmiya wa bisharatu Isa bil katmiya saa su ma waxee lii ñu ne damay contre wallahi contre ma bu ma ne xatmiya yonent yàlla Muhammad la bu ma ne katmiya yonent yàlla Muhammad la mu diis ci ñoom ëpp lañu mocc ci Ahmad Tidiane Chérif déedéet Samsul Huda mooy caatu Cheikh Abdul Qadir Jilani te mooy sama fukki limaam ak ñaar kon surtout ëpp lañu mocc Cheikh Abdul Qadir Jilani am na ñeent fukki doom ak juróom-ñeent ñaar fukk ak ñett yu góor ak ñaar fukk ak ñaar yu jigéen ñaar fukk ak ñett yu góor yépp ñaar fukk ak juróom-ñaar astaghfirullah ñaar fukk ak juróom-ñaar ci doom yu góor yépp moo leen rob ba mu des fukk ak ñett waaye ñaar fukki doom yu jigéen ak ñaar lépp moo leen rob ba mu des Samsul Huda am naa doom bu tudd noonu xam ngeen ko Samsul Huda mooy maamu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ndax mooy maamu Muhammad Fatha bun Abdul Wahid te kooku mooy maamu Abul Abbas Ahmed bun Muhammad bun Mukhtar as-Salimi at-Tijaani wàll papam Salimi la wàll yaayam ñooy Tijaani wàll kër gorom ñooy Nasiriya
katmiya ak xatmiya ki ko moom mooy Seydina Muhammad ci xaqiiqa bu ko keneen amee majaaz la man contre ma kenn ni ñu gëmee Abul Abbas noonu laa ko gëmee mbiru tariqa ay adresse la yu feeñ rek lépp laa ilaha illallah muhammad rasulullah moo ko yenu garab nag bu yaatoo ay banqaasam tas waaye lépp benn tariqa bi rek la de benn tariqa bi la kon nañ bàyyi xel foofale ñaan gaa ngi ni Seydina Muhammad nee na Ibrahima moo ñaanoon man la ki mu doon ñaan ca Makka man la ana daawatu Ibrahim bil xatmiya lii man binduma ko dem leen seet téere bu ñu tuddee Zaharatu Nufus min anwaaril Quddus man binduma téere bi Zaharatu Nufus min anwaaril Quddus man binduma téere bi xadis bu wér an fulaan ba yegg ci Seydina Muhammad ana daawatu Ibrahim bil xatmiya wa bisharatu Isa bil katmiya li la Seydina Muhammad wax kon man dama nettali rek waaye contre ma yal na yàlla jéggal dem nañ ba Faas ci Maroc dem kalaame ma min anwaaril Qudus Zaharatu Nufus téere bi noonu la tudd min anwaaril Qudus dem nañ ba Faas di ma kalaame ji ne man maa ngi contre Cheikh waaye fekk ñu fekk benn taale bu baax mu ne wallahi kii contrewul Cheikh nangama nangam la wax xalifa bi ne wallahi kii naroon na yàq te jëmm jooju xamuñ ci dara lu dul mbaax surtout Cheikh mi ngi sëy fii ci biir kër gi surtout Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi ci dëkk bi di sëy Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh ba mu wàccee ci àddina gi fi tànkam njëkk a laal suuf soosu xalifaam may na ma ci maa ngi ne yore ko sama néeg kon ku contour nit loolu loo koy doyee nit ñi demee Faas noonu laay demee Faas amul benn muqaddamam bu ma gëmul amul benn xalifaam bu ma gëmul waaye doomu aadama nag lii seen sago mooy takkal nit kay image di yàq ay image waaye déedéet andiwuma dara ci diina gi lu ci bokkul de déedéet ni may demee Faas noonu laay demee Bagdad noonu laay demee Touba noonu laay demee Tiwaawan dëkk nitu yàlla yépp am na dëkk bu ñu tuddee fii Kabakoto dem naa fanaan ci àll bi te du dara nee nañ benn garab mi ngi fa Cheikh Omar Fouti dafa fanaan 1978 laa fa dem dama jël oto wàcc Nioro jël oto dem Daabali jóge Daabali dem Kabakoto ku contre nit doo def loolu maag sama chauffeur dem nañ ba ci tefes bi di seeti benn jàkka ne Cheikh Omar Fouti dafa julli ci ginnaaw Popenguine fii kuy def lii kii kan la mën a contre ànd leen ak seen sago fii diina yëpp benn la ci man ni ma gëmee Xaadimu Rasul mooy ni ma gëmee sama waajur rek yal na yàlla fay yàlla kon katmiya ak xatmiya wallahi ci xaqiqa Seydina Muhammad moo ko moom kenn ku ko am majaaz la waaye dëgg bi Seydina Muhammad moo ko xadis baa ngoog ana daawatu Ibrahima bil xatmiya wa bisharatu Isa bil katmiya demal seet téere boobale Zaharatu Nufus min anwaaril Qudus waaw kon mbir maa ngi noonu la wabas fihim rabbana yow suñu boroom wabas na nga yebal fihim ci ñoom rasulan yonant minhum gu bokk ca ñoom yatlu alayhim bu leen jàngal ayatika mooy farata yi ayatika mooy alquran wa yu alimu xamal leen alkitaaba mooy farata wal hikmata mooy sunna way zakkir ñu sell leen mooy tariqa kon tariqa mi ngi noonu la tariqa lu am la innaka naka yow yàlla antal aziz yaay ki tedd képp ku tedd yaay ki ko teral alxakim yaa aji xereñ noo defee noonu la wa man yarab képp ku sib an millati Ibrahim yarab baal bi ci tegu moo koy firi bu ne bii mooy xemem bu ne an mooy sib képp ku sib millata Ibrahima loolu du nekk mukk illaa xanaa man koo xam ne chafeer des na nafsaw bokkanam ku dese ku dof mooy contre Ibrahim wala xat ci dëgg-dëgg istafay naaw tànn nañ ko fi dunya waaw mooy élimaanu élimaan yi wa inna moom Ibrahima fil axira ca àllaaxira la mina saalihin mi ngi bokk ci waay yiw yi is qaala fàttalekul ba mu waxee la wu ñeel ko rabbu boromam aslim jébbalul xaala mu ne aslamtu man jébbalu naa lillaahi li rabbil alamin ñeel borom mbindeef yi wa awsa waaw dénkoon na bii ca loolu Ibrahim loolu dénkoon waaw bani ay doomam loolu dénkoon loolu dénkoon Ismaayil loolu dénkoon Isxaaqa wa Yaquba sëtam nee na yaa baniya yéen sama ndoom inna allaha yaa waladi dafa am yaa abni am
comme yaa abi ak yaa walidi wayjur bu nekkee du ko am doole abu ngay wax bu màggatee walid ngay wax wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan imma yablughanna kon bu magee walid ngay wax wayjur waaye bu fekkee sa papa du mag lool papa ngay wax waaye bu màggatee wayjur ngay wax moo tax yaa abati booba Ibrahima màggatagul bu màggatee yaa walidi ngay wax kon dégg nañ ko du ñu benn bu màggatee walid lay tudd bu nekkee du ko am doole abu lay tudd waaw wa kaana abuhuma saalihan ba muy tabax kër ga booba abu la tuddoon waaw loolu mooy laftatul bayaan bi yaa ko waxoon na yaa baniya ayéen samay ndoom inna laa naka yàlla astafaa yàlla de tànn lakum ñeel leen addiina diina gi falaa tamuutunna waaw bu leen génn àddina mukk bu leen dee mukk waaw bu leen màgget mukk bu leen ras mukk bu leen koto mukk waaw bu leen génn topp mukk waaw bu leen dem ba génn jamono illaa budul wa antum yéen muslimun a ngeen di waay jébbalu ngeen di ay jullit waaw yàlla na ngeen andi leneen lu dul lii nag am kuntum yéen ni bañ loolu xanaa da ngeen nekkoon shuhadaa di waay teew is hadara da ngeen nekkoon di waay seede is hadara ba mu teewee Yaaqub almawtu dee déedéet dañ ko sosal waaye fekke wuñ ko is qaala ba mu waxee li bani ay doomam maa taabudoon lan ngeen di jaamu min baadi sama gannaaw xaalu ca lañ ne na abudu dinañ jaamu ilaahaka sa yàlla gi wa ilaa abaayika yàlla bi nga xam ne say baay moom lañ doon jaamu ismaila ibrahima ismaila isxaaqa yaayam mooy saara waaw ismaila yaayam mooy haajara ilaahan waahidan benn boroom wa nahnu ñun de muslimuna waaye jébbalu lañ lahu ñeel ko tilka mi ngi noonu le ummatun xeet la famille bu baax askan bu baax git gu gaas waaso bu baax xat xalat wéy na lahaa ñeel na ko maa kasaba la mu fàggu woon wala kum du denc leen ñeel yéen it maa kasabtum la ngeen fàggu wala tusaloon defu leen laaj amma kaanu yaamul lañ doon jëf waaw wa qaalu ñu ngay naan kuunu nekk leen huudan ay yahud aw nasaara wala ngeen nekk nasaraan bu ko defee taxta du ngeen jub xul neel bal li fi nekk ñun dey waaw millata ibrahima jaaruwaay ibrahima fa la ñuy jaar xàll gi mu xàlloon fa la ñuy jaar xanifan waaw diina gi nga xam ne dafa ruugu mooy lan dafa was dafa digg doomu deful taf amul lislaam amul tafrit amul ifraat yéesul ëppul li yées doogu ko li ëpp doowatu ko xanifan lislaam dafa ruugu wa maa kaana ibrahima musta nekk mina mushrikina ci waay bokkaale xuulu nee leen amana billahi ñun gëm nañu yàlla waaw wa ma unzila ak la nga xam ne wàccee weef na ko ilinaa ci ñun wa ma unzila ak la nga xam ne wàccee weef na ko ilaa ibrahima wa ishaqa wa ismaila wa ishaqa wa yaqub wal asbal ak sédya te mooy doomu yaqub ya mooy ñoom binyamin ñoom yuusuf ñoom jaad ñoom daan ñoom yashakir ñoom asir ñoom laawe ñoom naftaalin ñoom shamun ñoom yahuza mooy fukki doom ak ñaar yooyale wa ma utiye muusee ak la yàlla joxal Muusa ñun gëm nañ ko wa isa l'islam lii moo tax mu neex da ngay gëm ñëpp wa ma utiye ak la nga xam ne joxeef nañ ko annabi wana yonante ya min rabbim ñoom ñëpp ci yàlla lañ bawoo ñun dey laana fare ko duñu teqale bayna aadin diggante kenn min ca ñoom wa nahnu ñun dey muslimuna waaye jébbal lañ lahu ñeel yàlla waaw fa in amanu bu ñu gëmee bi mislima amantum comme li ngeen gëm bi ca moom faqad yatadaw gindeeku nañu waaw fa in tawallaw bu ngeen ne woqeet joxe gannaaw fa innahum déet ñoom bu dul fi shiqaaqin ñu ngi ci ŋaayoo jàppal bàyyil ci la ñu nekk waaye fa sa yakfikahumullahu waaw na nga wéeru ci yàlla boo wéeru ci yàlla doo musa daanu diw wéeru na ci yàlla waaye dafa daanu dafa cofoon yàlla ku coful yàlla doo daanu képp ku wéeru ci yàlla doo musa daanu waaye boo cofee yàlla foog nga daanu kon fa sa yakfikahumullahu yàlla xel seet si naa fegal leen waaw lépp loo xam ne lu leen di gaañ la wa huwa moom yàlla as-samiu mooy aji dégg téléphone yi wala montre ñu may ma tuuti rek man yàkkamtiwu ma dara maa ngi fi ba jant bi sow tàkkusaan demagul fenn muxtaar bu njëkk bi moo jàll ñu ngi ci digg muxtaar bi lii at bi at la
ñu yore montre ak ñu yore lana di nañ ko kii